I've been around the block. Wait a minute. Something ain't right. whatever mooy faalewuma loolu quoi comme I don't care ak moom I don't care ñu yem whatever comme booy wax nit mooy wax ak yow nga bëgg a wan ne ngay wax faalewuma loolu quoi nga wax whatever. Exemple nga wax I'm done arguing, say what you wanna say whatever mooy pare naa ci xulo bi waxal li nga bëgg a wax yëpp faalewuma loolu. nañ jël exemple xool ñi ko utiliser. Believe what you want to believe. I don't even care. Whatever. You want it mounted on the left, to the right, or Whatever. bu ñëwee si I couldn't care less ba tey c'est la même chose ak whatever ak I don't care mooy faalewuma loolu tey mooy ci français je m'en fiche quoi suma yoon nekk si faalewuma loolu. Exemple bu ñu waxee the judge couldn't care less whether you innocent or guilty, you definitely go to jail mooy juge bi faalewul ne yow dañ lay jiiñ yaa ko def wala defoo ko mooy innocent or guilty. Innocent mooy ko deful dara, guilty mooy ko xam ne dañ koy jiiñ moo ko def. You definitely go to jail mooy foo jaar da nga dem kaso. Juge bi faalewul ne yow dañ lay tuumal yaa ko def wala defoo ko moom lijjantiwul pour xam loolu mais yow foo jaar di nga dem prison mooy definitely go to jail. nañ déglu ñi ko utiliser. And you just want more money for yourself, don't you? Couldn't care less. I couldn't care less about the commendation. Anyway, Amy, thank you for sticking up for me. Oh, I honestly couldn't care less. I plead the fifth mooy damay noppi duma wax lii nag ñu ngi koy gën a gis États-Unis quoi ci seen 5e amendement mooy plead the fifth ci États-Unis bu la policier yi comme nga dawal oto ñu arrêté la di la laaj wala ñu lay jéem wax si yow naan la ay noo tudd foo dëkk lan moo nekk si oto bi foo yëm di laaj yoo xam ne mën na la boo ci tontoom mën na la dugal mën na la ci tëj kaso genre yooyu loolu am nga droit noppi mooy ay plead the fifth mooy 5e amendement ci genre loi la quoi boo xam ne États-Unis bu la policier di waxee yow bu la neex nga ne ko du ma la tontu ci li nga may laaj damay xaar sama avocat ñëw mooy du mu wax boobu expression boobu lañ jël nag naan ay plead the fifth. comme exemple bu jëlee exemple bu fekkoon na ngay waxtaan ak kenn ngay jow kenn ki nga doon waxtaan dem woo ki nga doon wax léegi nee na can you repeat what you just said ndax mën nga répéter li nga wax léegi ni nga wax léegi bu neexee nga ne ay plead the fifth mooy damay noppi du ma wax ay plead the fifth mooy damay noppi quoi du ma wax. nañ jël exemple xool ñi ko utiliser. Could I plead the fifth? The fifth is just used to protect yourself. I'm pleading the fifth. Okay, fine. Just try to keep your secrets. I dare you. Please tell me that you haven't planned anything big tonight. Well, on your birthday, sorry, but I plead the fifth. How about you? Where? Yeah. I'm pleading the fifth. I'd advise that you do. Give props mooy féliciter reconnaître li nga def comme nit def benn affaire nga féliciter ko wala nga reconnaître ko quoi am nga nangul ko ne ko li nga def lu am solo la genre yooyu ak féliciter. comme exemple I give props to you for being a successful businessman. I give props to you for being a successful businessman mooy maa ngi lay féliciter di la encourager ci ni nga nekk businessman bu réussir quoi mooy give props mooy féliciter wala encourager. Some people give you props for challenging the ghoulies to a race and beating them. You and your friends have accomplished the impossible. For that, I give you mad props. I've been around the block. I have been around the block. li muy tekk mooy man yàgg naa si town bi comme ni gars yi wax yàgg naa si town bi comme bu bëggoon nax kenn comme koy jaay benn affaire nga bëgg ko nax mu ne la man yàgg naa si town bi xam naa affaire nu mu demee quoi mooy mënoo ma nax mooy I've been around the block. mën nga wax tamit this is not my first rodeo.
This is not my first rodeo. Wala, I wasn't born last night. I wasn't born last night. I was not born last night. I wasn't born last night. Yëpp mooy tekki mënoo ma nax duma dof quoi. I've been around the block. This is not my first rodeo. I wasn't born last night. Yëpp mooy tekki mënoo ma nax. My bad ñu koy wax boo defee erreur quoi wala boo tooñee kenn. Boo defee erreur wala boo tooñee kenn. Exemple. Dude, you walked on my feet. My bad. My bad ba tey mooy forgive me. Mu ne ko sa waay yaa ngi jéggi nga sama tànk mi nga jaar quoi. Mu ne baal ma my bad mooy forgive me. My bad. My bad. You left us without saying goodbye. Oh, my bad. Get your point there, Bob. Let him play, Bob. Sorry. My bad. This is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.